Dans une zone de turbulence, nous vous demandons de regagner votre siège et attacher votre ceinture. Merci. Ladies and gentlemen, we are passing through turbulence area. Will you please hold your seat and fasten your seatbelt? li nga toppoon ba neer ci àll bi retour bi commencé ti nga gis nga li nga taxoon mu neer ci àll bi